asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet yi ànd ak ñun saa su nekk ci D2S TV te dañu ñëwoon fii ci daara Serigne Mahmoudane Mbacke ibn Serigne Mourtada ibn Serigne Touba di ànd ak yéen ci benn démonstration bi xam si dañ koy amal fii ci école am bi ci ñi ko waral nag di ko def mooy waa Salihat nag bu ñu ko waxee mooy waa ESBAT yi xam si ni ñooy gagné projet bi xam si ni dañ koy amal fii ci daara yi ngir dongo bu ci nekk am métier. tey nag ñu ñëwoon fii ci démonstration bi ànd fi ak Serigne Mahmoudane Mbacke ibn Serigne Mourtada ibn Serigne Touba ñu ñëw ngir feeñal yéen ji xam si ni ñoom ñu ngi koy amal saa su nekk ci daara yi di ko fi doxal. tey jii sëñ bi ñëwoon fi ñu war leen présenter tableau yi xam si dañ koy amal ci biir formation bi mais wàllu courant bi ak wàllu salaire tey nag ñu ñëwoon fii ànd ci ak waa D2S TV ñu dugg ci biir rek ñu xool yi xam si ni moom lañ tableau yi xam si ni moom lañ ñëw programme ci biir ci ñu koy présenter ak sëñ bi léegi nag ñu ñëw xool ko ci biir incha allah. Formateur bi sëñ Saliou ñam ak sëñ Seet ak sëñ Seet ak sëñ Mbay ñu ci bokkal jotaay bi Pam Mouhamed Diamou sëñ Ablaye Diam sëñ Ablaye bi ak moom la sama Ablaye bi ak sëñ Boore ñu yóbbaale ñu def formation bu lépp kon ñu nuyu ñëpp rafetlu liggéey bu am solo bi xam ne rawatina ci daara yi ñu jagleel ko daara yi muy defal leen formation boo xam ne daan mën a am loo xam ne daan mën a seen bopp te loolu doon lu am solo muy métier nit ki boo amee métier daanaka du xaarati dara waaye ne rek mën na yëngu ci lii mën du ko mën a amal njariñ ñii nag nga xam ne jëm ci wàllu électricité solaire muy lu am solo loo xam ne ci njëlbeen bi daje woon nañ ba wax solo si mu am sant ñu ko ñi ci jàppale waaye xamal ni ñu koy defaree ci solo si gën leen cee ñaax ñu gën koo fonk ñu dem ba toll fii ñu daje fi ngir wan gaaral leen ci liggéey loolu lu am solo kon ñu ngi rafetlu bu baax a baax liggéey bi rafet na wax dëgg na ngeen ko waxee woon rawatina ñi ngeen fi yabal ñu defal xale yi formation bi ñooñu am yéene ci liggéey bi ñoo xam ne dañ cee sawar lool waaw te ñoom it daanaka ci asar lañ génne doomu daara lañ xam nañ daara moo tax bi wane nañ ne seen métier la ñoo ko bëgg tànn ko suñ koy defee dañ ciy ànd ak yéene waaye nag fii nga xam ne moom daara ji moom dañ cee wane wax beneen yéene ak beneen pas-pas comme ñu ngi leen koy seereel te di leen seeree leen ne maanaam lañ waxoon ca njëlbeen bi ba léegi ci lañ ne ñu ngi koy def te ànd ci yéene ànd ak positif ñi ngi koy defal it ñoom bëgg nañ ko ñu ngi góorgóorlu ci teew damay laajte ba xam mbaa xale yi ñu teew maa ngi yëpp dama koy laajte waaye alhamdulilah kon daal ñu ngi sant bu baax a baax
mbootaay bi nga xam ne waaw xam ne ñoo jagleel lii waa daara te lii ak wàll la ci rek waaye am na yeneen sumb yuñ sumb yurut ci yeneen sax yeneen xeeti métier yoo xam ne naan nañ ko yu bokkut ak yi waaye lii ab tàmbali la rek waaye xam nañ ne incha allah fas yéene na wéyale kon ñu ngi ñaan lépp luñ ci yéene rek yàlla jàppandal leen ko te yàlla fay leen ci kaw seen doom ndax nit kenn nga jàppale ko fii luy tax mu mën a tax liggéey mooy tax nit ki mën a sàmm ngorom sàmm diine bi ki la ciy jàppale nag ba tey dalay jàppale ci jaamu yàlla ndax liggéey moo tax sa jaamu yàlla mën a ñoŋ mën a maanaam mën a sàmm sa ngor kon ñu ñaan yàlla fay leen ñuy jàngale yàlla yokk seen xam-xam te defal leen wér te liñ ci yéene lépp yàlla motul ñi nga xam ne ñoo ko sababu incha allah wax ñu ko àndal ñëpp ñoom ñu ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal yàlla wéral leen te di ñaanal lépp luñ ci sabablu yàlla yombalal leen ndax ñu ngi sabablu ci loo xam ne njëriñu doomu aadama yi loolu daa bokk ci li jaamu yàlla yi gën a ëpp solo moom di yëngu ci loo xam ne njëriñ la ñëpp da caa nekk ndax lii ku fi jaar rek ëllëg boo aajowoo lu mel ni da nga ko mën a defal sa bopp ku la soxla ci lu mel ni da nga kii da nga ko mën a da nga ko ca mën a jàppale da nga ko mën a def métier di ci daan sa doole di ci fàggulu lépp kon ñu ngi sant ñëpp rek waaw di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen ko teew di jël waxtaan wi ak jataay bi ñu tudd Ndiambour TV waaw Ndiambour TV waaw Ndiambour TV ñu ngi leen di sant ci sëñ nan bay sëñ Aliou Badane ak sëñ Guèye sëñ As Guèye ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant seen taxawaay ndax lii dana tax ba ñu fekkewul jataay bi maa xam ni mu demee njëriñ li gën a yaatu kon gën a ngeen jëf. waaw maa ngi tudd Abdou Aziz Seck ñoo ñu formé ndaw daara ñoo ngi jógee si école ESBAT moom dafa am fii si Saint-Louis Dakar jege Louga ba pare am ci Dakar donc luy ESBAT mooy école supérieure d'électricité de bâtiment et de travaux publics. école bi dafay lépp jëm ci métier loolu mooy sababam dañuy formé ay liggéeykat tey ñu génn ci ESBAT fépp si entreprise si Sénégal yëpp ñoo ngi fi donc métier yooyu daal si la ñuy xarañ si wane si bopp si njëriñal tamit xale yi. ñoom xeetu métier la ngeen di def. xeeti métier yi am na bâtiment construction am na électricité am na électromécanique am na topographie am na ñu nekk si tali bi dafa route te dañuy former aussi plombier yi donc métier xeetu métier yëpp bokk si génie civil si bâtiment construction xeetu métier yëpp ñoo ngi koy former si école bi. tey jii nii ngeen ñëw fii Louga di wéyal wàllu formation 40 jeunes ngeen leen di formé ci wàllu électricité solaire bi nga première émission bi wala yaa ngi ngeen a ñëw ci dëkk bi mel ni dugg ci daara yi di ko def bii dafa mel ni c'est la première. waaw si daara yi nag ñoo ngi soog a door yàgg nañu tam formation def nañu fi ba Tamba def nañu fi ba di Kédougou di former ay nit si wàllu solaire waaye fii si Louga dañu commencé si daara loolu nag ñu ngi siy gërëm génération Saliou ak 3FPT nga xam ne ñoom ñoo ñu wóor
xam suñu xarañte ñu dénk ñu liggéey bi ñu ko joxee tamit sawar nañu si trop parce que yàlla dafa defoon ne juróomi at si ginnaaw gouvernement bi daf ñu orienté woon ay bachelier arabe yu si woon ak asaar bi ñu ko jotee man mii maa ngi jëkk jàngal électricité bi ñu ko jotee ñu ne waa ñii est-ce que mën nañ leen jàngal électricité wala déet ma ne bien sûr mën nañ leen ko jàngal ñu jàngal leen ko moo tax bi ñu joxee formation sama directeur général bi wax kan mooy dem Louga ma ne kan mooy dem Louga loolu réglé nañ ko depuis 5 ans si ginnaaw ñi ñu formé woon jóge woon ak asaar ba ñu formé nañ nekk électricien jàng solaire jàng ñoom ñooy delluwaat jàngal xale daara loolu moo tax ñu indi sëriñ Xaadim ak sëriñ Sàllu et ñoom ñu def liggéey bi nu mu waree te loolu kontaan nañ si trop mu wane ne lu ñu sumboon bu yàgg tey jii yàlla daf ñu ko fayal que ñooñu formé ñoom ñooy ñoo di formé xale yi comme ñoom xam ne si lu ñu jóge woon. ci wàllu formation personnelle ngeen tënk loolu dafa mel ni tey jii ñu ko ngeen ñu bàyyi xel léegi muy jóge ci daara yi. waaw loolu am solo la loolu comme ni ko waxee génération Saleh ñoo si def liggéey bu am solo ñu si def liggéey bu am solo ñoo am ay projet yu rëy si loolu moo tax ñun tamit comme formateur lu ñu mën def ñu jàppale leen parce que si ñu jàngal mooy que nit dina jàng dem ba université am licence am maîtrise mais fekk amul métier rek du dara nit dina jàng alxuraan dem ba mokkal ba wàcc alxuraan amul métier dara d'accord donc métier boobu la ñun bu yàgg nañu saytu ne loolu lu war la loolu moo taxoon nag ñu nekk si en tout cas képp ku xam ne yaa ngi si yëngatu ñu dem sa ginnaaw jàppale la pour nga former muy taalibe bi muy élève bi ak ku mënti doon ku jàng ak ku jàngal ñëpp dañu war a mën métier. kon diine jamono la wax. diine jamono formation bi ñaata fan la def. waaw formation bi actuellement fii si Louga 40 yi ñoom lañ war a former soo xoolee si diiru 6 mois maanaam 5 à 6 mois actuellement ñoo ngi si xaaj bi. daf ngeen 3 mois. waaw def nañu 3 mois yi def nañu 3 mois yi léegi xale yi nag wane nañu xale bu ñu neex daal parce que li ñuy gis am na loo xam ne vraiment yaakaar moom dina gaayoon am na su xam ne jàngu école suñu jàng école waaye jàng nañu alxuraan jàng nañu arab ñenn yi sax jàng ñu xëy na arab bu sore waaye daal li ñuy gis daal mooy que ñoom ñëpp xarañ nañu si te ñëpp li leen jàngal tey jii mën nañu. laaj bi day tënku rek ci ñoom bu ñu paree fii ci formation bi di ba ñu jébbal leen seen raaya yi parce que dana am suivi bi topp leen ngir ñu mën a dugg fenn insertion am wàllum waaw loolu nag jotoon nañu si waxtaan ñu soo xoolee si programme bi si njeexital programme bi am na pàcc boo xam ne dañ ko jagleel entrepreneuriat nga xam ne soo paree ñu jëm leen jàngal xamal leen ne mën nañu demal seen bopp tamit waaw. léegi loolu dinañ si liggéey léegi génération saa tamit dinaa échanger lu bari ak kii Serigne Fallou moom tamit neewoon na daal que ñu ngi xool ak ñoom nan lañu mën a jàppale xale yi ba suñu génnee ñu am déjà seen trousseau boo xam ne mën nañu dem liggéey parce que loolu mooy objectif bi objectif mooy que pare man sa métier mën liggéey loolu la ñu bëgg. dana am raaya. waaw day am raaya waaw. di leen jox attestation. di leen jox attestation waaw. attestation leen jox boo xam ne brave PT moo leen koy jëlee tur bi nga fàttali ko waxaat yow lan nga. man El Hadj Abdou Aziz Sène man maay directeur des études école ESBAT. ESBAT mooy lan. école supérieure d'électricité de bâtiment et de travaux publics maanaam école bu xam ne dafay xarañ si wàllu bâtiment électricité ak lépp lu jëm si liggéey si tali yi si bâtiment yi ak fépp daal. maa ngi tudd Fallou Niang di président fondateur ci association Génération Saleh waaw di liggéey ci wàllu formation ak insertion tàggat donc daal di comme ñoom ñu ko waxee rek di leen wax ni programme bu yaatu la boo xam ne ñu ci ànd ak waa 3FPT di former ci biir bi lu toll donc ñaari fukki nit donc daal tey nag Louga waaw ñu ngi former tolloog ñeent fukk ñaar téeméer laay wax mais ñeent fukki yi tàmbali incha allah ren ak yeneen des rek ñu Thiès 300 000 ko ñu leen formé actuellement Touba 300 000 ko Dakar 280 et cetera yaatu ko ci réew mi
waaw li ko waral tamit ñoo ko gisee lépp comme ni ko sëñ bi waxee rek monsieur Sène waxee ko noonu donc daal di daal bu ñu sañoon bu ñu génnee ñu yokk seen ay chance de réussite maanaam ñu doon leen ay xeetu xam-xam yoo xam ne ki bëgg a taxawal daara mën naa taxawal daara waaye ki bëgg a nekk leneen tamit nekk électricien solaire aussi bu ko bëggee nekk mu nekk ko daara ji mu nekk rek mën na faa taxawal lu bëri la daanaka lii moo waral projet ñu am programme bi ñu tuddee un talibé un métier bu ñu taxawal ngir accompagner ci wàllu formation ak tamit ci wàllu insertion. kon yéen noppi ngeen te ñoom mun génnee fii ci yow nga xam yaa ngi seen association génération Salih nga defal leen suivi bi ba mën a dugg fenn. waaw objectif bi loolu sëñ bi wax na ko léegi am na formation en entrepreneuriat bu leen di defal ñu defee seen formation ba noppi. mooy naka la ñuy yoree seen entreprise loolu li ñu si jublu ñu fexe incha allah bu ñu yàlla dimbalee ñëpp jàpp ci ndax tamit faaw ñu wax ko ñu ngi ci àndal bon volonté yu partenaires yi li ñu bëgg mooy kenn ku nekk xëy na booy dem au moins nga am sa as valise boo xam ne dinañ ci am sa petit matériel boo xam ne boo demee sa gox di nga mën a liggéeyal sa bopp yéen loolu mooy suñu yéene yemuñu foofu aussi bu ñu sañoon ànd ak école bi ba ñu bu ñu mënee def ay stage ci entreprise yu mag yi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllum bii yóbbu leen fi ñu xam même bu fekkee weer la wala ñaari weer ngir yokk seen xam-xam waaw ngir bu loolu aussi bu jàllee ñi nga xam ne bëgg nañu li ñuy def wax emploi salarié ñu am dem si barab dafa liggéey aussi côté boobu ñu mën leen fa accompagner pour wax ne lii lépp génération Salih mi ngi ciy xalaat te incha allah dinañ ci ànd ak sëriñ bi ak kilifa yi fi nekk yëpp ñu ci nekk nii xalaat boobu ba lépp mën a sotti. défi bi lan la défi bi. waaw défi bu yaatu la mooy yaakaar naa sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum daanaka wax ak kilifa yu bëree bëri daan wax ne Sénégal war nañoo dem ba toll foo xam ne maanaam nit ko war naa mën a jógee ci entreprise bi chef d' entreprise bi dem jiite si jumaa ji li waral loolu dañoo xaw a xaajale mbir dañ naan ñii ñoo yor fii ñii ñoo yor fii alors que fii am na ñu xaram ñoo xam ne ñu fi nekk waxuma la daara ji waaye réew mi sax mën nañ ko yor waaye xëy na loolu yaatul boobu tax na am ay conséquences mooy ñu bàyyi ko ci daara yi ñu xaw leen a bàyyi ak seen bopp te ñu am valeur yoo xam ne ñu koy jàngale ci école yi développement personnel dañ koy jàngale ci école yi te loolu bu ñu wax al himma waatu himma bu ñu ko juróom muy la détermination ci daara ji la fekk baax maanaam positif résilience bu ñu ko doon jël ci daara ji la fekk baax xëy na loolu lépp tey bu fekkoon dajale nañ ko boole ko ak li nekk fee dinañ taxawal suñu bopp loo xam ne bu ëllëgee waxuma la Sénégal waaye àdduna bi koy mën a jëriñ pour défi majeur bi mooy loolu daal ki bàyyi ko ci daara ji daal mu opérationnel sur tous les plans jàpp suñu développement ñëw ci fànn yëpp nag fànnu science fànnu numérique fànnu électromécanique fànn yu yëpp rek lépp lu jëm ci wàllu développement génération Salih ci lañu liggéey boobu ba tey ndax ñun ñi di wax ak yéen ci daara ci lañu bàyyi ko nekkoon ay talibé di yolwaan comme ñoom fu la ñu dugg fa waaw tey ñoo nekk responsable insertion centre de formation professionnelle bi ñu nekk waaw pour nga ne génération Salih moom mooy lan. waaw kañ lañ ko taxawal. waaw mi ngi doon ñu ko taxawal depuis 2015 xaw na yàgg officiellement gisu na loolu sax ñu ngi doon toggat di xalaat waaye 2015 nag lañu ne nag lañ am bu dafa am këyit taxawal ko. ak sa formel. waaw sa formel maintenant waaw mi góor gi reconnaître nag mais li am solo mooy dañ cay jël nag koo xam ne def ko royukaay donte dañ koy wax sax jëmm ji bariwul muy Serigne Salih ndax lii ñuy wax ni moom daf ko expérimenté ci ay daara yaakaar naa ne bi muy toog si jal bi am na kàddu bu siiw wax ko nañ ñu royee ko ci sëriñ bi naan mooy lan mooy ñu jàngal leen yar leen liggéey loo leen teg si ñu royee ko ci sëriñ bi tedd jàngal leen yar leen liggéey loo leen ñun ñu ne c'est le savoir faire et le savoir être te loolu mooy la définition de compétence kon compétence boobu bu ñu ko jëloon ñu ko Serigne Salih waxee daal yëpp jëfandikoo ko noonu yaakaar naa ne duñu am jafe-jafe ñun nag baatu liggéey loolu ñëwee nañ ci jël concentré wu kon génération Salih benn dañoo jël parrain bi def ko Serigne Salihou mais baatu Salih tamit boo ko doon tekki tey Salih mooy lu yiw lu baax lu am njëriñ kon mooy génération bi amal njëriñ société kon ñun ñëpp ay génération Salih lañ képp koo xam ne bëgg nga lu baax waaye nag ki nga xam ne moom mën nañ koo jël comme jëmbu ñu mandargalee ko loolu mooy Serigne Salih. maanaam ndaw ñi laaj bi mu tudd rek ñi nga xam ne ñeent fukki taalibe lañ ñu ngi leen di former ci électricité solaire ban message nga leen di dénk ak yeneen ndaw yi nga xamante ni ci yéen ñu yëngu ci wàllum formation professionnelle. waaw message bu rëy na rëy ndax rëy bi mooy kenn ku nekk jàpp ci sa jëmbi bopp ne lii ñu bëgg di ko expérimenté ak waa ESBAT ànd ci ak sëriñ bi sëñ Mahmoudane li ñu bëgg mooy ko donc bu fi bàyyi ko bu ëllëgee nga bokk ci modèle yi nga xam ne buñ dalee yow ci mbedd bi dañ ne kii kat jaar na ci dispositif jaar na ci formation ci naka lim fi jàng akus néew mi ngi koy jéemantu ca kër ba mu dëkk bu fekkee sax daf koy moyen baax na sa koñ ba mu dëkk bu fekkee da leen cay jàppale sax baax na ba keroog ci entreprise bi nga xam ne war na faa mën a liggéey ndax gis naa ay sëriñ daara yoo xam ne ay sëriñ daara lañ tey bu ñu waree def seen montage électronique ñooy takk seen néeg defal ko seen boobu oustaz Aliou Ngom mi ngi fii ci dëkk
ñooy takk seen digg defal seen montage électrique bopp duñ ci xaar kenn loolu laa leen di wax kon li ñuy xaar si yéen mooy loolu ngir bu ëllëgee ni ko monsieur Sène waxee pourquoi pas sëñ bi dooga daara moom tey mi ngi ni taxaw di jàngale lan moo tax yéen tamit boo la neexee boo jàngalee si alxuraan bu noppi ca côté bu yéen nga jàngale say doom nga jàngale électricité solaire war naa mën a nekk waaw loolu nag pas-pas la bu leen ne juróom-benn weer bari na bariwul ci ku bëgg bari na lool macha allah si nga réalité xam bu baax a baax juróom-benn weer koo xam ne nag bëggul moom luñ la jox du doy mais ki bëgg moom juróom-benn weer da ngay opérationnel maanaam boo génnee incha allah rabbi war ngaa mën a def daal parce que li lay tànn dañ lay jox essentiel bi li nga xam ne soo ko defee mën nga def xoolal montage bi fi nekk ni lépp donga daal rek moo ko defal te bu jot électricité base bu ko jàngee après ci dugg nag électricité solaire kon gis nga daanaka base électricité bi rek mën nga cee liggéey laata électricité solaire bi te électricité solaire njëriñ li tamit gis nañ ko ñun duñ tànn métier nii rek pour tànn ko dañuy tànn métier moo xam ne dina leen amal njëriñ métier moo xam ne dafa xew ndax ñu ñëw ci village man fi ma dëkk daanaka ay panneau solaire ñoom ñoo koy doxal chaque jour ñu woo koo xam ne mosul def formation ñu bëgg koo defal waaw wax dëgg yàlla kon yéen tamit dañ leen di xaar ci loolu di leen wax ne am ngeen école boo xam ne duñu tànn école bu n'importe quelle école bi ñu tànn école supérieure seen ñu am ñoom ngeen am seen signature rek am diplôme bu ko am wax fa dëgg yàlla rek fu nit taxaw wax ëllëg war na faa sañ a wax parce que école bu mag a mi ngi Saint-Louis mi ngi Dakar ak feneen waaw loolu daal mooy li ma doon leen doon waaw di sant sëriñ bi bu baax a baax parce que dëgg yàlla mooy li nga xam ne am na ubbiku gi ba dalal ko ndax 2015 xaw naa yàgg yenn saa yi ngay lamp sëriñ daara yi yenn saa yi du yomb wax fa dëgg yàlla ñi ñuy am par benn ba keroog moom bu ñëw nangu porter formation ndax bu njëkk dañ leen jàll jël xale yi di ko yóbbu ci centre de formation professionnelle et parfois cadre bi du maanaam mi ngi noonu du demee noonu xale yi bu ñëwee dañuy xaw a rasu du ñu firee bu fekkee ci centre bi dañ fay daje ay yeneen nit ñoo xam ne parfois loolu la am xeetu xale yoo xam ne bu ñëwee xam nga doog daal yenn saa yi ak caay-caay day xaw a nekk dañuy dugg di laal ay bagages ak fu ñu dugg ci ñenn ñi yooyu yëpp dafa dajaloo ci seen biir ba nga xam ne mujj gi ñu ne il faut ñu changer approche mooy ñuy fexe fekk donga daara yi ci seen barab moom tey mu nangul porter loolu def ko pour louer def ko pour seen daara yëpp ñii tamit am unité mobile mooy unité la boo xam ne moom mooy déplacé wu fekk si donga daara yi ci lii bi ñu nekk ñu formé leen Alhamdulilah wa barakaatu ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm te di leen ñaanal di sàkk ci ñëpp ñaan itam waaye ñuy jiital ci sant gërëm ngeen ñaan yëpp Serigne Mahmoudane Mbacke Murtada di jaare bu baax génération Salé bi nga xam ne sëñ Fallou moo ko jiite taxawal lu mel nii mu am solo lool muy formation en électricité solaire ñëwee ci moment boo xam ne bu ñu soxla la tamit ndax métier la à l'avenir defal ko ay donga tamit muy loo xamante ni lu raar la lu am solo ndax ndonga daara bari na fu ñuy waxee naan enfant de la rue nga xam ne toujours ci mbedd nga leen di fekk boo souvent boo dikkee ndonga daara nga fa daan fekk tey nag boo dikkee ci daara ji donga bi amatul jot bu jàngee alxuraan jàng diine mu ngi jàng métier kon kooku bu génnee dafay opérationnel muy mbir mu am solo loo xam ne ñun buñ ko fekkee rafetlu nañ ko trop ñun ñuy wax nag yàlla dafa dogal ñu yam ci ndax dañoo nekk ci daara ji di fi jàngale suñu borom dimbale ñu tamit sëñ bi may ñu digalal ñu bokk ci ak ñi nga xam ne ñoo jiite école bi ñi nga xamante ñooy def formation bi sëñ Sène mi jiitu ci ànd ko sëñ Xaadim ak sëñ Saaliw rafetlu suñu teewaay itam te nangul ñu ko ñu ànd ak ñoom muy la am solo ñun ñi ñu jàngee ci lu bëree bari lu bees loo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ci suñuy kër dèjà kon loolu rek jur na njëriñ te ci kanam comme kuy wax jàngale mën ngay jàngale ci fànn yëpp ñun ñuy jàngale ci classe yi dañuy jàngale électricité kon tey dañoo li ñuy wax renforcement de capacité daf ñu ciy amaale loolu moo taxoon ma ni dinaa saa ci tuuti wax ci loolu laataa may présenté œuvre bi nga xam ne ñun moom lañu réalisé léegi fii dañoo am installation li ñuy wax télérupteur boo xoolee 3 boutons poussoir la am 3 boutons poussoir yi benn bu ci nekk mën na nekk si benn buntu nekk nga xam ne yow sëñ Gueye boo génnee sa néeg mën ngaa taal kii bi mën ngaa taal sa lampe yi bi am na maas mais 3 lampes yi ñoo war a tàkk voilà mën ngaa taal sa lampe ëtt bi yëpp tàkk te sa buntu nekk nga taxaw comme boo doxee sa yitte ci biti ba pare mën nga ñëw fayaat ko ndaa nga dugg sa néeg man su ma génnee sama beneen néeg sama buntu néeg rek dèjà mën na maa taal ëtt bi yëpp ne ràññit ma dox sama yitte bu ma dikkee maay daal di fay dugg sama néeg que Serigne Saliou aussi bu génnee nii la même chose lay def taal moo tax bu ñëwee fayaat loolu la ñuy wax installation bi nga xam ne téléviseur macha allah kii lañ ko jàngee macha allah waaw. installation bi loolu def nii simple aliment ak panier simple aliment bi moom moo nekk nii ci kaw
day tàgg fii ci suuf va et vient waaw montage va et vient la gis nga mën nga ko taalee fii bu ñëwee fii mën nga ko taal mën nga ko fayee fii tamit waaw ci kaw tamit day taal. waaw va et vient la quoi va et vient waaw. comme maanaam boo nekkee ci biir. waaw nekk ci biti. mën na nekk quoi ci escalier en général ngay gis montage va et vient ci escalier yi. da ngay def yenn saa yu contact bi nekk boo yëg ci escalier bi boo demee ci kaw yi bu la neexee booy wàcc mën nga ko kii mu fayaale foofu wala boo wàccee ba ci laal ko mu fay. waaw loolu waaw. yow fan nga jóge ban daara. tey nga ñëw bokk ci taalibe yi nga xamante ni ñoom ñu ngi leen di formation électricité solaire yow tey lan la leen formation bi. waaw avant dañuy sant yàlla bu baax di sant suñu waajur suñu ñaari waajur di sant Serigne Mahmoudane nga xam ne mooy borom daara xam ne tey bu ci nekkee ginnaaw yàlla ci ndimbalam la waaw formation bi am solo parce que dina dimbali bépp donga bu paree ci am jàng moo mën a am métier te aussi day dina jàpp ci développement Sénégal la parce que nit moom lu mu mën a jàppe ci ab réewam rek dañuy considérer kooku jàpp na ci développement dëkk comme la am solo la daal formation boo xam ne dañ koy rafet kon soxla woon ngeen ko daal su ñëwee baax na. waaw tey lan ngay dégg ki nga xam ne mooy président association génération Salé Fallou Dieng. waaw kooku moom it dañuy kontaan ci moom rek di ko wax aussi mu gën a jàpp bu baax gën a jàppale xale yi parce que xale yi moom ku leen jàppale sa bopp nga jàppale rek parce que boo fexee ba xale yi nga defaral leen ay formation ñu am ay formation bu baax liñ daan li ñuy gis ci dëkk bi ay xale di taxawaalu mën naa ñàkk parce que ñi koy gis ñuy taxawaal yëpp dañ leen éduqué amuñ éducation defaluñu leen benn formation bu baax moo tax ñu nekk ci mbedd bi di taxawaal mais xale dañ koy accompagner xale dañ koy dimbali accompagner lii lu baax la ci xale boo ko accompagner wul rek day nekk ci mbedd bi di taxawaal xale dañ ko war a dimbali. yéen ban message ngeen laata dimbali ko ci sa morom yi ñu def formation ak ñi nga xam ne bëgg nañ ko def te amuñu après yow tey ban kàddu yi dimbali ko ci sa morom yi. waaw sama morom yi dama leen wax comme ça ñi nga xam ne ñu ngi fii nii lii daal loo xam ni daal dañ ko war a jàpp suñuy fukki loxo parce que am na ñoo xam ni soxla nañ ko trop mais amuñu ko dañuy di leen di jaral ñuy fay seen xaalis di déplacé wu di ko wuti yow nag bu la yàlla dimbalee ba nga xam ne dañ laa fekk si fii dina ko defal yow loo mën a góorgóorlu da nga ko war a góorgóorlu